وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. إليك غصونا دانيات قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu doomi Gambien si fi ba fu ñu mën a nekk ci àddina bi di jël nuyoo bi di ci jiital His Excellency président Adama Barrow di ko ñaanal jàmm moom ak ñi mu bokkal liggéey bi di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di ñaanal képp koo xam ne waxtu bi mu ngi la fekk lopitaan yal na la yàlla may wér ba nga delluwaat say biir njaboot di ñaanal ñi nga xam ne caabi ñun fii ci gannaaw yal na leen yàlla teggil na tubu ba delluwaat ci seen biir yi njaboot di nuyu suma ñaari ustaas yi nga xam ne toujours ñoom laa dee bokkal jotaay bi di ustaas Moustapha Sala bi nga xam ne mu nga fële ca biir Kaama am fa daara ju mag di fa liggéey bu rafet ci diine ji di nuyu tamit ustaas Moro Kana ji mi nga xam ne moom it mu ngi fii bu fu Gana Town am fi daara ju mag moom it di fi liggéey bu rafet ci diine ji di nuyu képp koo xam ne mu ñoo seetaan ci waxtu wii nii di nuyu waa Fulbe TV ñi nga xam ne ñoom toujours ñun ñooy bokka jotaay bi ñoo ñu nay ànda def waxtaan wi di ñaanal ñëpp jàmm dal di bàyyi suñu ustaas yi ñoom tamit ñu daal di nuyu. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiya walmursalin nabiyina wa xabibina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain mbokk yi gannaaw bi ñu sant borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di amaat kontaan ak mbégte dellu siwaat ci seen jotaayu taxaw daara ngeen ci ànd ak seen mbokk Moustapha Sall ak al Oustaz Moro Kana ji ak sunu jigéen soxna Ami Mbow ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu technique bi di Fulbe TV di nuyu ñu nekk ci biir réew mi ak biti réew yëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaan suñu borom yàlla gën a saxal jàmm ci réew mi te defal ñu sutura teewee nañu ren yàlla nañ teewee déwén teewee na wàlla te yàlla def lépp mu nekk xéwal sutura ak jàmm maa dalika ala llahi bi aziz ñu ngi nii di jar ñëpp rek incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah ustaas kaddu yi rafet na amin ci ñaan yal na yàlla nangu ñaan yëpp ma dal di bàyyi ustaas Moro Kana ji moom tam mu dal di nuyoo si kàllaamay mànde. alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa habibina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira mbe ala tantula subhanahu wa taala mbe salla kilama sallallahu alayhi wa sallam tebamuna sabnima annabiya moto kola mbe na Ihsan Foundation ñaatu ko kontaan soxna am na bu ma bismillah la programme la ñu doon waxtu na ñu tamat la ñu waati alhamdulillah na ko ñu ma kontaan na programme ñëw ñu ko ta sur Moustapha Sallati de cameraman ko na kontaan na Fulbe TV ñoo wote de banko président kontaan na la ko la be de banko alfa kontaan na dina alfa wa ada alfa de banko dina je kontaan na moom de banko ko ñoo la banko bantala moom ko la moom kontaan na surtout moom ñu ñaara ko la programme ñu moom ka ala moy ka falo dara dara subhanahu wa ta'ala programme ñu fa sa fe de la fati dunya jamu amin alkamlo sen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ustaas Baraka Baake kàddu yi rafet na di leen fàttali rek ne Al Insan Foundation ñun ñoo am ñu waat rek di leen isi toujours waxtaani taxawu daara di leen fàttali ne foundation la boo xamante ne nii ñu ngi yëngu ci jàppalante daara yi jàppalante jumaa yi tamit ci wàlli cash power jàppalante néew di doole yi di fàttali nit ñi rek képp koo xamante ne nii rek jàppalante daara yi ñor na la jàppalante néew di doole yi ak jumaa yi suñ nombre bi mu ngi noonu di 3970794 3970794 moo nekk am foundation nombre bi pour képp koo xam ne boo ngaa donate xeebuñ dara lu waaye am rek boo ko dugalee ci Wave bi ci nombre boobu noonu incha allah dinañ ko jotale ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yelloo gannaaw loolu nag ñu dal di fas yéene dugg ci waxtaan wi
parce que naa waxtaanee topic bi ñu naan stress ndax toujours nit ñi lu ci bëri dañ leen a ñaax doo leen waxtaanee li doo leen waxtaanee li tey nag ñu bugg a waxtaanee li nga xam ne limbi na àddina sonal na nit ñi muy stress muy loo xamante ne nii am naa yaakaar nag ne moo àddina ànda ñii di ko wax anxiety ñii di ko wax depressions di dal di dugga ci loolu ñu laaj ñoom oustaz lan mooy li nga xam ne moo ko dee indi toujours ci nit ki ak i tamit daal lan mooy li nga xam ne tam mun na koo saafara so oustaz waxtaan waa ngi noonu bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah allahuma salli ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain lan lañ tomb boo am solo boo xam ne moo dundina doomu aadama ñoo ànd léeg-léeg nit ki feel stress xelam jaxasoo léeg-léeg mu am ak tiit wala mu jàq yooyu yëpp moo ko dund àdduna ñoo ànd diina daf di loo xam ne li muy jox nit moom rek moo ko mën a jox nit ci situation bu mel noonu mooy daf laa yar ba soo amee doo bew waaye soo ñàkkee tamit doo saalit su yombee doo bew waaye su jëfee doo saalit su mbir yi demee ba lépp mu ngi araam doo bew waaye soo demee tamit ba lépp taayet affaire yi dëgër problème yi commencé ñëw doo naka saalit ndax jullit bi wala boog doomu aadama ci ñaar yooyu lay dund day yomb jafe léeg-léeg mbir yi ñëw lool léeg-léeg du ñëw léeg-léeg li nga bëgg nga koy am léeg-léeg li nga bëgg doo ko mën a am kon faaw ci loolu la nit ki di dund mu doon feebar boo xam ne stress nag daanaka ñu bare bari ci nit ñi daf leen dal kañ torop ñii léeg-léeg nga xalaat li passé ay jaar-jaar yoo xam ne ci nga jaar mu teg la stress wala bu ngay xalaat lu war a ñëw mu jaaxal la mu teg la stress wala bu ngay xalaat affaire wërsëg na lay def mu am lii ba am laa ba am lii surtout loolu nag surtout mbiri wërsëg daf dee sonal nit ñi wërsëg loolu léeg-léeg dafa day stress nit lu bare bari waaye dañoo fàtte ne mbir yi yàllaa ko yore ci loxo yàlla nekk dëgg la li nga xam ne yow nekkul ci sa loxo bu ci stress bu bari dëgg la mën nga ci xalaat te ci say plan yi nga xam ne plan doomu aadama la waaye nag jarul nga stress ba mu yóbbu la feebar dëgg la qul inna al amra kullahu lillah mbir yëpp ci loxol yàlla la nekk te yàlla nag li wax mooy wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbu ku wéeru ci yàlla yàlla doy na ko kon amul lu fi jar stress li nga xam ne mu ngi ñëw yàlla xam na ne mu ngi ñëw na muy ñëwee xam na ko ban waxtu lay ñëw ban bis la loolu yàlla xam na ko moom doog moo ko xam nag soo ko jéemee xam yi dangay sonal sa bopp rek ba dina la pose ci stress boo xamante ne nii mën na la jox feebar léeg-léeg nga gis koo xam ne day feebar ñu yóbbu ko hôpital di seet ba xam lu ko daal ñu xool duñ gis lu ko daal duñ gis dara fekk stress moo ko jàpp stress boo xam ne moom la muy stressé nekk ci loxo nekk ci loxol kenn ci minif ci loxol yàlla la nekk kon bàyyi ko ci loxol yàlla rek moom mooy joxe mbir yi wa fi samaa'i rizqukum wa maa tu'aduun yàlla li mu ñu sant mooy nañu ko jàmm wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduun kon ñun loolu mooy suñu tool bu mag maa uriidu minhum min rizq wa maa uriidu an yut'imuun inna allaha huwa ar-razzaaq wërsëg yàlla moo ko yore kon ñun dafa am loo xam ne mooy suñu tool ñu war cee bay am loo xam ne yàlla nee na moom toolam la moom moo koy bay suñ bàyyee suñu tool bi nag bëgg a ñëw ci tool bi yàlla nag ñun ñoo koy bayal te mënuñ ko bay léeg-léeg mooy jur stress mu nga wax wërsëg yàlla nee na nahnu qasamnaa baynahum ma'iishatahum fil hayaati dunya nee na seen dund ci àdduna yi man yàlla maa ko séddee kii mu jox ko lu baree bari kii mu jox ko lu yem kii mu jox ko tuuti yàlla mooy xool ku ci nekk lam lay jox lan la ak nan la koy joxee lépp nag mu teg ko ci xikma ak wisdom boo xam ne léeg-léeg nit ki du ko mën a xam doo ko mën a xam dëgg la kon nañu bàyyee yàlla lim moom wërsëg moo ko moom jarul stress ëllëg nan lay ñëw bu mu la tekki stress sama visa bi dana duggam du dugg bu mu la tekki stress sama naka business bi mu ngi commencé daanu commencé na laa tekki stress non bul def loolu noonu yow tegal ak ligal action rek li nga war a def ko li ci des nga bàyyi ko ci loxol yàlla kon mbir yi noonu lañ ko war a jàppee te xam ne inna ma'al usri yusran gis nga mbir yi du continuer di dàng rek de dëgg la déedéet
lu mu métti bu yàggee yomb dina ñëw waaye it lu mu yomb xamal ne jafe-jafe mu ngi ñëw ci kanam de te nit ñi léeg-léeg dañuy jàpp ne àdduna nafla bi mu ngi ci am alal wallaay oustaz waaye fekk na léeg-léeg nga gis borom alal wallahi oustaz yoo xam ne kër yu rafet oto yu rafet ñoo ëpp stress fii fekk ñoo la ëpp stress léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day am ay billions su xëy rey boppam wallahi because of stress wallahi waxati ko kon mbir mi ki lim nekk mooy gëm yàlla guy nekk ci xol boo xam ne mooy daral nit yàlla moo la bind andi la ci àdduna wallahi bi ngay ñëw sa wërsëg dénkut ko say waajur ndax dañuy wax ne yàlla su fekkoon wërsëg daf ko jël dénk ko waajur kon xale bu ñëwee du fi fekk dara dëgg la because balaa ngaa judd su fekkee sa wërsëg mu ngi ci loxol sa loxol yaay wala sa loxol baay day xëy sa niyaay ñëw man ka dama am ordonnance mu jël sa wërsëg jox ko dëgg la parce que xol lañ yore keneen ñëw mu jël ci jox ko balaa nga ñëw doo fekk dara boo ne ma am sama wërsëg bu ñu la joxee naa yow kat sa niyaay ñëwoon na fi am problème sàngam ci leen ko joxoon sàngam sa bàjjen sàngam nangam lañ ko joxoon sa baay sàngam nangam lañ ko joxoon mu jeexal kon moo tax yàlla joxat ko wërsëg ci ko ci joxal kenn moom moo ko téye boppam ni mu téyee wërsëgu say waajur noonu la téye sa wërsëg te nit ki dafa war a gëm ne balaa moo judd yàlla day yónni ñaari malaaka ñi bindal ko ñeent bi kat bi rizqihi mooy ñu bindal ko dal mooy wërsëgam ci àdduna wa ajalihi ñaata fan la fi dund wa amalihi lan la fi liggéey ci àdduna wa shaqiyun am sa'id ndax day taxe wala du texee di loolu yàlla bari na loolu yàlla permettre kon dangaa war a gëm ne balaa ngaa ñëw àdduna yàlla bu yónnee na malaaka ñi bindal la sa wërsëg nu mu war a toll ba pare fooy jaar looy am ndax da ngay bëri alal lool ndax day yemamaay ndax da ngay am as tuut loolu yëpp yàlla permettre kon su amee gëm-gëm boobu rek da ngay gëm ne lépp lu ñëw lu dogal yàlla la du tee nag nga def sa effort góorgóorlu ñaq wuti ngir yàlla wërsëgal la waaye xamal ne àdduna ak jafe-jafe ñoo ànd bul mës a gëm mukk ne ñi am lu jeex ci àdduna amuñ benn problème ñoo la ëpp problème ñoo la ko ëpp de gën laa bari stress gis nga ñi gën a noppalu ci àdduna léeg-léeg ñàkk métti na wala boog am soxla doo ko mën a faj bari na waaye léeg-léeg boo xoolee ci beneen saayit kooku moo gën a noppalu fuuf because yow fi nga ñemee tëdd man ñeme nga tëdd ci mbedd mi tëdd nelaw wallahi azim borom moto bi ñemewul ko de dëgg la président ñemewul ko de borom billionnaire yi ñemewul loolu noonu yow mën ngaa tëdd ci néeg boo xam ne amul buntu nelaw ba bët set borom alal ñemewul loolu mukk dëgg la kon léeg-léeg tamit yàlla du jox nit lépp xañ na lépp léeg-léeg bu la xañee lii rek am na lu la jox kon loolu lañ ci wax macha allah oustaz incha allah waaw liñ ci dooree am na solo lool nag ne ko liñ ci dooree am na solo macha allah ñu dal di bàyyi oustaz Moro Kanaji moom itamit mu ñëw ci kàllaamay Manding waxal ñu li ci stress te topic bi stress la mu doon lu bari lool ci société bi sonal nit yi ci lépp li oustaz waxee ñi dañoo stress ci am ñi dañoo stress ci nim se dara bu ko koo am ak du jeex daal léegi oustaz mu ngi noonu nga dal di dugga yooyu ci kàllaamay Manding oustaz Moro alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah soxna Amina sa salaam kii bi am na solo lool alhamdulilah sa topic bi am na solo waaw stress mooy alhamdulilah dafa bokk seen dund bi nde Allah tan do subhanahu wa ta'ala nde sallakilama sallallahu alayhi wa sallam nde sohna Amina tan la baake ala topic o ni nden aya sambananta bulo kam topic o ni mo topic yote mi alan ko abenna balwola kono hadamadiya abidje ate bayrano fo ise ni kuya kuwol soto walla ise ni toka kuwol soto walla ise stress o soto yo kanto ala mo folol men da kabin bimba adam alayhi salatu wassalam kana bula ala la jolli malla annabiya molla kilariya molla ninge bera kisatol karam wala nge bera history karam ba jara ko ibe tamita stress o da misa ko tolla fon la stress o warta katandi
ndo fa wala ndo be balorente kanto kila sallallahu alaihi wasallam sai ya ni ngala ko jamaa la stress o wata wala jamaa la ni to wala albala wata ko ba ma ko subhanahu wa ta'ala kila sai jabna wal al anbiya wa salihin annabi mo anin kila anin mo ni mal wata nan ko ndo nyama ita hada ma dum be balore yenyante yilla la stress wala ko ke yilla kontano la nyama yenyante yilla la ni ko yalla le ko ke yilla kontano la nyama nyin kama akane patal ko somme yalla ko ye yilla la ni aje dro ka no ka mu kulate me yalla ko amante isaje isala e be bola ko na nyama yo Allah subhanahu wa ta'ala aman dunia da kontano damal ka fo ko tebe tara balurun dunia la inio damal be tara dia ko jani be faal mo kilinte balurun mo kilin nana mo balurun dunia ko na jamme yo sa alla bi munten akila ya monten amoni mante yo mo moje ibe stress so so yo mo moje kila sallallahu alaihi wasallam atame ya lonko atel fisa ta hada madumol bet ala ya telefona kanu katambe hada madumol bela telefona ala kanu katambe hada madumol bet kila sallallahu alaihi wasallam ni ala history ka sama menna suratul yusuf jitaka wasana mo ka fa ko amul huzni wo da ala ni ko ya sama oto kila man tanka ni ko ya damen jamal be kene jamal be soto ko tan ke mimbe tanka jamal da daraja be wara jamal makamo be wara jamal be mo baya jamal be kuma yala ko ala yeta mari tanka ni ko ya ko amoto soto jabiro men do wala amoto soto wala na kila ya sallallahu alaihi wasallam ala hadithu min sahih ako ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir ako dunya mo mu'min wala prison na mo kafir wala arjan because ngalo nako prison ni dia kotige ila ni dia ko be ke sisa bela yebo ni la dimba ko ye samba bundi ye soronje ya ko te domo di ma domo laje fone kende te ma laje ite la laran kende kanje ite sila siran kende kanje ikafnyol men ya lon ko ni ka si nyoka ka jele nyoka ka ko be ka tan nyoka alka la programme tamon di tawol jela ite musu jela ite bin jela ni dimbe bu ite fa jela ite ba jela yela mo be fil banda ite si len bun detaron kono ite ta ite na ite sirin black ni ini ba tora wala na kila ya dunia balwo misal prison pour momo isalon ko tumando ni ko yakol be bine kam wala be warla katambe ni dia ko ni ko yakol be bine kam wala be warla katambe ni dia ko isaje ko ni te mari yolo ise yilla ko na te kan ni ko yakol be salon ko kila en kibare minna sallallahu alaihi wasallam janin da fon be solo la kila en kibare minna ko dunia balwo be ni alhamdulillah yo woni ko yakol stress o fana tumando asebo mon la karola men yalon ko badi mollo men yalon ko isi nyollam men yalon ko kafu nyoma nyollam men yalon ko iwulu dingol lamu wala iwulu nyollam fasa bomo karado karakile na ngi fonol ko na mel fata wo fana mun be ita be mun ala mun fo yoto ala ko wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira ala fa yo ke subhanahu wa ta'ala ako ay dol ke dolye fitnore ni aje ko stress on ate kam bara botam mon la karola alon ko ala le kiti tawala ba ala fa ayatuna ko ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun akay dol ke dolye fitnore fa ke sabarra wa kana rabbuka basira imal yomo berlaale ko mo mela bera ko kata ma dama do tema ko kat momo ko tamani alam berlaale ala ko man no ala subhanahu wa ta'ala o don ko men do nyama stresso man na mo balle la kula stresso man na tinna ido programme men tamande ka ila do ko to ido programme men tamande ka ila dunya balu nyato ani la di balu no ila ko alon ko stresso ina nyanda balu na ko men
e ni la kontaan ko wol ka balu ñaala ko sa be hadama dum la balu ko ni momo ko be stress o bondile la balu ko ati talama because ala la ke la balu ko ala e to fen ka dum wala kay ning ala bondi la balu ko wato menna abu bala je banni ala ma bondi je ni to ko be stress o bondile la balu ko na ko leala itele ba jibe la stress o ni membe kan mba alhamdulillah nyam na bita nyaadi le mba mbe na programme o tamand la fe nyaadi le ikana du mo kasida fana stress o min kono kana foko stress o benda kan wala nten ke ko lonna nten foko mo lonna nten ke baro lonna nte mo la hako dile la ko stress o benga wala nte mo bunya la nte hormona ko stress o benga ni o ke drone salon ko annabi mo ke ben ya ko ala ko ngai ya kayla wala stress o soto ye stress o soto janne ni dunia balwo kono jan kila ya mo stress o soto ni dunia balwo kono janne bari ya ni la dunia balwo samba nyola le imam bula ala kasida stress kana tina moy bula ala kasida stress kana tina bana ye boy mo kan ka moto ni wala stress kana tina yesi ye bulo be la nyoka ya fante ke do ko kala tan do stress ni wala nde na hajo moment ta man la no ke do dron o sina ke do fon e toro te dunia jam sa ke toro de fana al ke amalo wasi ko ala ya fanya no alquran ayato wa yam saskum qalbun faqad masal qawma qalbun mithlu ni toro ko yal soto wala stress ko yal soto alon ko ay mol soto le men fisate de fon ay mol soto le dunia balo de men yete saban jam wa abo mol ko na annabi mol abo mol ko na kilari amol abo mol ko no alala albatla bal men ya lon ko alal jonken don la mol o to ni ko mon do nyama ñina mo ko mo folo de men falo inshallah taala ka mustafa mashallah oustaz Moro abaraka bake am waxtaan wi am na solo waaw muy doon loo xamante ni dafa bari ay façon moom stress bari li stress nit ñi dañoo stress si sëy ñii dañoo stress si tukki ñii dañoo stress si am dara ñii dañoo stress si liggéey pour am liggéey ñii dañoo stress si am na ñoo xam ne moom lañoo toore seen xol yi di naxari te sax duñu xam lan moo leen ko def loolu bari na léegi nag may laajte lan nga foog ne mooy saafara lan nga foog ne oustaz mooy saafara stress bugga naa koo xam stress ni ñu koy waxee ci soose sax soose ni ko yaa wala nu koy wax stress stress xanaa daqar doo di am daqari xol laa sa xam oustaz stress yaakaar naa ne mooy bopp bu ubbu waaw bopp bu ubbu waaw di toujours sama bopp bi di ubbu ngay am loolu naxari doo kontaan daal waaw mooy bopp bu ubbu olof waaw comme ni nga ko waxee léeg-léeg nit ñi li ub seen bopp mooy stress dafa différent léeg-léeg nit ki mën naa toog war sagam ni mu ko war a amee melul noonu mu ngi bëgg stress ne mën naa bëgg a tukki yoon wi yombul mënul dem ba léegi mu stress waaw oustaz yow lan loo bëgg mooy nga ciblé ma lan nga foog ne mooy mooy garabam daal waaw saafara si lan la lu ko fanqa daal waaw foofu laa bëgg a ñëw waaw léeg-léeg nit ki mën naa toog bëgg a takk soxna waaw mu jafe mu stress ko wala bëgg jigéen bëgg borom kër mu jafe mu stress ko wala bëgg nit ki feebar boo xam ne stress na ko digg la day am maanaam nit léeg-léeg wala boog nga ñàkk dara benn nga ñàkk sa mbokk moo xam ne dafa la jege yoon baax ci yow lool mu dem nga stress comme ça lii gaar nit pour mu stress dafa bari day nekk musiba rek waaye lay saafara si mooy nit ki xam ne su fekkee yàlla dimbali na la nga gëm ko lépp loo ñàkk yàlla bàyyi na la loo xam ne moo ko gën a rëy dëgg la ndax boo xoolee li nga ñàkk peese ko ak li la yàlla jox ci ay wërsëg ak ay xéwal boobu mooy benn par exemple tey xañ na bëgg nga wërsëg wala bëgg nga tukki wala bëgg nga borom kër wala bëgg nga jabar wala yaa ngi feebar yooyu yëpp dal na la stress dikkal la ba bëgg laa tàggalee ko sa sago waaw fàttaliwoon yaa ngi fi di nooy oxygène bi moo gën a seer li nga ñàkk li ngay jàmbat imagine tey suñu la waxoon ne yow li nga bëgg ni li lay tekki stress xaaral ñu jox la ko waaye dañuy fëq sa benn bët bi imagine loolu noonu ndax da nga nangu da naan bàyyi ma stress sa de section bëri moo ma gënal
tey suñu la waxoon ne xaar nga dagg sa benn loxo bii waxuma la stress gi waaye léegi nañ dagg nañ dagg sa benn tànk bi te jox la nag tey yaa moom réew mi ndax di nga nangu doo nangu de pour nga nekk la xel dëgg la bu ne bi moom réew mi doo nangu kon nit ki dafa war a xam ne yàlla jox na ko ci ay xéwal loo xam ne mënu ko wàññi wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha kon saa su ne di dellu ci yàlla tey xool ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci sa kanam la leen jotoon nga kumpa ak yow li la jot par exemple yonentu yàlla Yaqub ñàkk na doomam yonentu yàlla Yuusuf ay at yu bare bare yu mu nekk xale lañ ko jël sànni ko ci teen ba dëgg la ñu for ko yóbbu ko Égypte mu def ko ay at yu bare bare yoo xam ne xale bu ndaw la waaye bëgg ko lool ñu xëy ne ko coppir yóbbu xamul fu mu dem waaye at yooyu yëpp dëgg la mu ngi ci xol bi fàttewul ko waaye tegul ko stress boo xamante ne day ub boppam ba tàggale ko sa bopp lam noonu wax la mooy lan wala tayasu min rawxillah bu leen xàddi ci suñu borom maanaam mbir lu mu mën a xew rek bul ñàkk yaakaar amal yaakaar ci yàlla xam nga am yaakaar léeg-léeg day dalal xel am yaakaar day dalal xel yenentu yàlla Ayub yàlla tegoon na ko feebar boo xam ne ay at yu bare bari la yaram bi feebar boo xam ne doy na waar métti trop waaye ànd ak loolu lépp mu muñ waaye dafa dellu ci yàlla rabbi anni massaniya durr wa anta arhamur rahimin ne ko yàlla bi feebar demee ba métti dafa tàllal ay loxoom yàlla ne ko yàlla feebar naan tey yaay kii mën a yërëm yàlla di koy wéral su doon keneen mën na saalit léegi xoolal yow li la dal feebar bi la dal est-ce que am na 20 years ci yow wala boog 30 years feebar bi ko dana yàgg na de feebaram ba góobu ma ne am na keneen ku muy dal ko toll noonu waaye nga imagine yi yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom it li ko dal li ko gaar yépp ci ay jaar ak ay xat-xat loolu lépp teewul mu dellu ci yàlla subhanahu wa taala kon nit ki bopp bu ubbu warul tax nga tàggale ko sa parce que loo ñàkk rek xamal ne soo amee yàlla am nga lépp xam nga ñàkk bi nit te bon mooy nit ki ñàkk ngëm yàlla loolu de kum dal moom xamal ne yow commencé nga yàqu waaye leneen loo ñàkk te fekk sa ngëm yàlla mu ngi fi yaa ngi dund yàlla mën na laa joxaat lu ko ëpp foofu su fekkee alal la yàlla mën na laa joxaat alal ju ko ëpp su fekkee feebar la feebar day wér su fekkee dafa am looy wut la yow sa dund jeexagut continuer di ko wut rek yàlla mën na def bis ñëw nga am ko kon loolu nga xam ne mooy dal nit ñi la koy saafara mooy nit ki ànd ak gëm yàlla am imaan yeneen bi dafa jàngale lu am solo mooy wa'lam annama asaabaka lam yakun li yuxti'ak li la dal war loona mooy de dëgg la stress bi ñëw dal sa kaw xamal ne dañ ko defee pour yow kese dafa waroon a ñëw dal ci yow waaye wa maa axta'aka lam yakun li yusibak su fekkee mbir dafa ñëw jaarul ci yow ci keneen la jaar xamal ne lii wartoon jaar ci yow ci keneen lay jaar kon nit ki su amee imaan boobu am ngëm-ngëm boobu noonu mooy du mës a caali waxuñ ne du feel métti déedéet parce que doomu aadama dong la da nga feel métti sometimes da nga feel mbir de xaw na dëgër xaw na jafe waaye nag doo saalit moom da ngay gëm ne lii mooy ni ko yàlla dogalee da nga xam ne muñ googu ngay muñ yàlla daf la ci bindal ay tiyaabo digg la inna allaha ma'a sabirin yàlla mu ngi ànd ak muñkat yi digg la waaye bi ci gën a am solo nag mooy nu ko waxee bi xeyri xisaab xam naa sabirin bi xeyri xisaab digg la mu ngoog innama yuwaffa sabirin ajrahum bi xeyri xisaab yàlla mu ne muñkat yi su ma leen di jox seen fay kenn du compter 10 millions laa ko jox ak 15 lakh non yàlla day compter da lay fay goo xam ne kenn du ko mën a compter léeg-léeg nga gis ci àdduna yàlla jox nit loo xam ne kenn du mën a xam lii daal kenn du ko mën a xayma de kenn du ko mën a xayma kon loolu muñ mooy payam boo muñee yàlla daf lay pay goo xamante ne nii di xëy di xisaab kenn du ko compter yow ma xiyam nag kenn waxu ko kon saa boo xamee ne stress ñëw na rek fàttalikul ñaar yi ma la wax mooy gëmal ne li la dal li la waroon a dal la balaa ngaa judd lañ dogoon ne lii dana la dal su dee loo bëgg mu dal la su dee loo yuutu la bëgg ko jot te jotoo ko xamal ne yàlla moo waxoon ne li doo ko jot waaw daf dee métti na oustaz xam nga tey leen a moo xew
stress yi comme ni ma la ko waxee dafa bari ay qualité ay façon bari ay façon tey jii nii fu mel ni dëkk bi ma jógee ko stress sax fa dee bari parce que li gën a métti ñaareel ci stress daa gis koo xam ne mu ngi bugg a kayit munta am kayit boobu saf na problème la dëgg la parce que di nga gis léegi-léegi ñu ne sa yaay a ngi feebar doo mun a ñëw sa papa ngi feebar moom kay doo mun a ñëw waaw lu ne soo dafa nekk ni dafa bëri doo mun a ñëw mu nekk loo xamante ne ni moom daf dee saf torop parce que tey dara gënte métti sa dëkk bi nga xam ne fa nga juddoo fa nga yeroo fa nga fekk baax nga dem foo xamante tam foofu sa suturaa fa ne waaw doo tëbee ñëw te mënuloo dellu sutura bu xawee ko dina xaw a métti tey tamit nga toog foo xamante ne nii mënuloo dellu fa nga jóge ko dafa métti foog rek nga am imaan comme ni nga ko waxee ànd ak gëm yàlla ak i tamit foog naa ne toujours ñuy delloo suñu parce que yàlla tamit foog loo ne diine boobu di diine ak di def say askar ak say dellu ci sa borom dina lay mun a jàppale ci li nga xamante ne nii mooy stress dina ko war a mun a nog tuuti. non nekkul parce que dafa xaw a doog yàkkamti. nekkul dina la mën a jàppale. loolu rek moo mën a jàppale. doomi aadama parce que fu yàlla waxee ne xol bi fu mun a amee jàmm rek mooy fàttaliku ba. waaw waaw. kon nit ki foofu rek la mën a amee jàmm. nekkul ne dina fa de. foofu rek la mën a amee jàmm li tax mooy. te da nga gis ñoo xam ne danañ xëy. voilà yaa bi laa xaru. dëgg la. dañ koy gis. fekk liy yóbbu nit xaru mooy stress. stress boo xam ne borom diina nekkul. foog loolu dafa laxasoo seytaan. non diina nekkul ci moom. gis nga diina su nekkee ci yow. daf la yow tranquille oustaz. diina. xam nga seytaane ak diina mënuñu ànd. dëgg la. seytaane bëggul diina de. bëgg ko moom. nit ki su diina nekkee ci yow su amee ngëm yàlla. mbir lu métti waxuñ du métti de. dina métti waaye di nga muñ xam ne yàlla ma ko teg beneen bi ci des mooy xaaral ma muñ ko ngir yàlla parce que stress ndax mën naa ceeñ réalité bi. mënu ko moom. man toujours dama ko di wax mais leen xalaat ceeñu dara. exactement ceeñu dara soo ko xoolee rek li nga xam ne du jara def. parce que tey mënuloo xalaat. ba yàlla ne kii de xalaatam yi métti na xaaral ma teggi nii teg lii te fekk waxtu teggi ko bi jotul. mu ngoog moo tax ba toujours damaa ne xalaat moom. mënut a ceeñ dara non daf lay yokkal problème. ñaareel ba mooy que ne li ngay wax ne de xol bi foog rek ñu ut try bu fight xeex ak suñ bakkan ba am connexion. ci yàlla soo amee connexion lu bari rek dina mun a oyof. waaw loolu moom moo nekk loolu. saa su paree nga tàggu xol mooy contrôle doomu aadama. te it comme li ma wax stress lu tax mu ma bëgg kayit aw ma kayit xaaral ma stress loolu taxul nga am kayit. dama bëgg tukki yu ma xaaral ma stress loolu taxul laa tukki. damaa bëgg wërsëg damaa bëgg naka ni nga koy waxeeti damaa bëgg wér. yooyu yëpp amul nga xaaral ma stress. li ëpp si stress si jamono ji ami àdduna la. ami àdduna la mooy jëpp ami àdduna la mooy jëpp. waaw waaye boo xalaatee ne stress bi ak bopp bu ubbu. soppiwul ci mbiri dara kon da ngay dellu ci yàlla ñaan ko. nga xam ne du ko jar waaw. nga xam ne mooy buur bi nga xam ne mooy dogal. dëgg la li ne daal kenn tegul la ko yàlla doog moo la ko teg. kese. gis nga boo nangee loolu. da ngay noppalu. waaye bis boo commencé na moom moo ko teg moo def lii moo def laa. voilà di ko jiiñ nit rek dafay mujjee métti commencé ngaa dund. waaw dafay mujjee métti àdduna te àllaaxira ñëw. bis boo gëmee ne lii ma dal diw sàngam la commencé ngaa dund mbugalam àdduna. waaw man dama ragal ne sax loolu sax moo dee tax mu tax. parce que su fekkee ne yow gëmuloo yàlla dangaa gëm ne sa moromi jaam moo la teg dara rek. coono ñu wal na coono dikk na. waaw coono ñu moo tax daal nañ gëm yàlla te dellu ci moom te koy ñaan. dëgg la te xam ne inna ma'al usri yusra bu jafee. yomb mu ngi ci. dëgg la te xam ne xol li koy dalal du am bu bari. du warsak bu bari. du koom-koomu àdduna. waaye lay dalal xol mooy. zikrullah alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. kon nañ fexe gëm yàlla nekk ci suñuy xol. lu ñëw bu dee lu neex la alhamdulillah ñu sant yàlla. te góorgóorlu ci jaamu yàlla. bu dee loo xam ne neexul la nañ muñ te xam ne yàlla mooy borom asamaan ak suuf yàlla mu ne lahul naka biyadihi al amru alaa lahul xalqu wal amru mbir yëpp ci loxoom la nekk moo koy def mu ko soobee kon su fekkee noonu la demee nit ki ne dellu ci yàlla saa su ne mu yomb mu dellu ci yàlla bu jafee mu dellu ci yàlla ñaan ko mu yombalal ko ay mbiram
te musal ko ci seytaane ak lépp loo xam ne dana ko pos ci lu yàq ak diinaam kon ñoo ngi leen di tàgg insha allah di leen jox dox daje ci beneen jotaay bu ci yàlla àndee wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain jërëjëf oustaz jërëjëf kàddu yi rafet na torop ni ko oustaz waxee foog naa ne daal garab yi stress mooy try di delloo sa bopp ci yàlla try di fight daal ba am connection ak suñu borom parce que yàlla moo ne xol bi fi mu mun a amee jàmm rek mooy ci fàttaliku ma ba dal di bàyyi oustaz Moreau moom tey mu dal di ñëw ci kàllaamay Manding ba pare dal di tàggu alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah da ala tantuna kotenke mbe salla kila bama sallallahu alayhi wa sallam sohna Amina ila tobi ko ni alhamdulillah ko mata babe yonde biyamla men na sa wala men stresso ni muna mu ala porot muna ka tiara ka bondi hadama de bal folo ita hadama de mo me yalon ko stresso be la reka enyanta men kalam tala folo wala men de ko Allah subhanahu wa ta'ala atara mo man sote me yete hadama de munda ando Allah subhanahu wa ta'ala ko be la tele bulo ko konta ko be la men ka ala ya leka amela ku kesen amela wurunya kesen amela albatunya kesen ala la kiti yolondo yo ite me fana yalan ko sinaso be la reka Allah subhanahu wa ta'ala wala ya leka mo ma leka ando Allah subhanahu wa ta'ala atel kiti ta jom kunna ku wakula kablen tuma mel ite jamo ibe bama kono kannan alay malaiko ki kana da kila la hadiso de dano alay malaiko ki kablen momo bama kono kannan alay malaiko ki ka purka la nino sate kun kabru wolu nan ala la ninte de kun ko nyen ba isotola ila balo ko ala be la ni kablen wolu ko safete kunna alon ko ko be kunna min be wato sita to ayke wala sa ta hada dum men stress wala de ka nyen dala ala subhanahu wa ta'ala ya lon ko ala atala mo soti men ka lani ko be la atala mo soti fana men ka kiti ko be wala sa ni ya lon ko ala la kiti no ala la ni no wo fonda madam ma ya stress ni bon le bala kan ni to akana ibu kula ina men ma qadara rahman maf'ul ala ni tafuo ko la do rahman ba ala ni tafuo ko la do on ko la dunya ko do qadara allah ma sha'a fa ala la ni no allo ala do men diataay ka wala do mo ko no de la ñaw fana eseni lo ita xadama dum ko stresso wala ni ku yakol ni toro ko alon ko alata moolu kanne men fisata ite hadama dum nin atano misanfe sasa wala stresso sasa be bala ya jara foy batata mun kende wala stresso le ka nabi la ayub alayhi salatu wassalam alquran ya history kan alquran ya history sambana na mole ya kan alquran kono bila ayub moto sasa la ya sasa me ya so moto mo so to moto ne ko bo nya mom ala la annabi mo mo ne atana man tankaro sasa la annabi mo ya kama ala sasa la dina ko na sasa mola mo maya wala mola mo baya bikatina ala la ni no boy ko yo wakarola ne wajibe ibaja ko stresso be bole kan because ala yo kisato be samana alquran ko no pro ndo kila man tolu semuna fa o kisato la be muna fanna je wala min ko nim ko yen soto men nim wala ko mo tan yaada misalon ko ndo ketam ala la don kendo ti nyawnya mawal si kanto mo be ta nyawnya ita annabi mo sila ita kila ya mo sila alayhi wassalatu wassalam o sai wala tankano menna ni woye ni wal ko me wal soto ni woye to soto wala me ye to soto
me wol soto fo me tasi itata warta nyawnya mo wol tasi woto sa ala tan subhanahu wa ta'ala yemuro ala kan yeji ko sanga ala kon dum tumo menna saya tumo menna ni ko ya ko man toro ko la ta wol kan woli muruta ala kan subhanahu wa ta'ala man kafir ya ala ma ala so bare be la ala bato kan ko men e ba kan nyaman tumo menna jadi ken ya be kan fo sa na be kan ko ni wali ko ki wala mol met fanal yalla ko stress wala tay kan comme badi jaw yalla ko walla si ñol le jaw ya walla e tolo ko so ko mol la karol nabila yusuf alayhi salatu wassalam ana yo fanal ke sample wala to karol nabila yusuf ata fadi mol la jaw ya foy la tafam fa ka ba dunya balo jaw ya da taw sa ni ite tolo ko la so wala jaw ya so ko mol la karol akete badi nati ba akete signol lati ba akete kafnyol lati isalon ko nabila yusuf ata fana muy tala sampulo lati bar nabila yusuf fo kabla fadimol ya jawya wal batinna wala yatinna bata alkan wala ay alatuje wala man albatu wala amruta ko ma dina ko to ba wala ay ku ka man la men kan fa hani wala wo fo ya la liman ya men lafa ayala alabato men lafa ayala alakano men lafa oto nabila yusuf wo mo fanana samplole ita hada badum ku na ye soto ni to rakoto ala ya samplo sambana alquran ko non annabi mo wala ala jini mal pour ni kama sa ken dole kamati ni kama sa kuni ku kana batal ni dunya balo oto ni ko man do nyama stresso nyimmo aboro doti wala mo ita hada badum ye isabar yaron ko kulamu ko me yaron ko amanke me yente da maso kulam me yaron ko na e soto alon ko hanane mo soto le men grawde de fontat bari wama muro ko ma ala ko abi sabarni anda abi sondin alama abi liman ya fana bo anyama woto to fana kana tinna stresso kana tinna mo la liman ya muro ko stresso kana tinna ye muro ko ma ala ko bar ne stresso la te kan ala e men fawal mo sabar tumondo woko ala dan la kala na ba wato sida do banda andum wakana tinna fana ye ila limaniya e bo ala kan subhanahu wa ta'ala fo yeta kudo ke imanya na menkala no keta dron ba jara stresso ni be kele kunna ko ya sababu la ta amale de tankawal o do ni futa dan do da dan subhanahu wa ta'ala fo ala sabbe man ta ben woto ma stresso la tanka wala ni ko ya ko la tanka ala na limani al pambandi min kama in kana kuke manya na menkela wala in kana kuma fo manya na menfola men benni ala temo ko yala ala kana bulaw o wol kono ala na limani al pambandi ay ke sabarla ta kana stresso mo ni to ay ke yerla ta kana yerna ni mala ay tanka ay ki jaba sutro sallallahu wa sallam ala nabiyina baraka baake oustaz waxtaan wi am na solo tey loolu lañ leen indiloon muy topic bi ñu laajte woon muy stress di fàttali gaay rek ni ko ñoom oustaz waxee am na solo lool muy loo xamante ne nii foog rek ñu delloo si xel yi ak xol yi ci suñ borom parce que àdduna moom neexut te bi fi yàlla ebale naxar la wax la fi wax booy xoolee naxar yi ak jafe-jafe yi ñu ëpp fuuf bànneex yi ak jàmm yi nga tax na la nit ki moom foog naa lu ci bari yaa ko mun a may sa boppa boo trayee sa xel mi rek jéem koo tranquille jéem a xam ne ku ñoo may moom kooku sañu dara ci boppam liñ naan ku ñoo diri doo taamu fa sa ndong yi di daal waaye jaami yàlla yi foog ñuy xam ne ay jaam lañ yàlla moo ñu moom moo ñoo teg lépp loo xam ne loolu ko neex soo jaam bi moom li ko noppal rek mooy nangu boo nangoo rek lu baree bari dina oyof ci yow te xam ne dañ la moom tey ñaan tey tray di delloo sa suñ boppa ci suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne yërmandeem li yaatu na bet fi tey rek di leen fàttali ne Al Insaan Foundation ñu ñoo leen indil waxtaani taxawu daara di àndaa yéen ci waxtaani tey stress moo nekkoon topic bi ñu ngi cee àndal di waa Fulbe TV ba tey rek di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne nii buñ dugalee ci TikTok bi ñu ngi seetaan ñee ci YouTube bi ñu ngi ko sante yàlla di leen ko sante di ñaan yàlla mais ñu gudd fan lu bare bari dal di leen doxaat
dig daje ba next week incha allahu ci kàttan yàlla jërë ngeen jëf kii ngeen jàkkaarloo moo nekkoon nag ay Mbub Caam moo doon am host am programme bi tey jërëjëf وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير